وثقت برب الهرم الجود والعفو مع المصطفى والله ولي مولد صفي وثقت برب الهرم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ربي اسرع لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي jërëjëf Serigne Touba saadit lisaani nawir janaani safil amaani wasit baraay jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baye Mouridina mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di siyaare tey ñu ñëwati fii ci télé bu mag bi di GTV 72 fas yéene ci amal émission bu mag bi mu tudd yaatal balay booba ñoo ngi ñaanal bu baax Serigne Mountakhal Bassirou mu yàgg fi lool te ànd ak wér ci barkeb Seexul Xadim ba àggale mboolem naal ya fi ay baayam naaloon mboolem naal ya fi ay magam naaloon ci barke wakaana xan noonu la ñuy siyaare Serigne Amdi Khady Fall yàlla sama borom bi roof ko wér ak kattan te defal ko wér ba mu àggale liggéey maam ju tedd ja ak liggéey magam yu baax ya ci barkeb Seexul Xadim waaye ñi ngi siyaare suñu buntu ci yoon yi muy Serigne Alxaaji Mbàkke moom Serigne Moustapha Absa moom soxna moomi moom Serigne Saliou noonu lañ koy ñaanale jàmm ak wér ak sutura ak tawféex ci barkeb Serigne Touba waaye di siyaar bu baax Serigne Cheikh Ahmadou Mbàkke muy Serigne Cheikh moom Serigne Saliou yàlla na yàlla yàggal ko fi te dolli ko kàttan te dolli ko wér moom àggale liggéey baayam bu tedd ba sidina wasilatina ila rabbina Cheikh Saliou Mbàkke ñi ngi dolli siyaar bu baax Serigne Cheikh Say Serigne Cheikh Ahmadou Mbàkke moom Serigne Souhaïbou yàlla na yàlla rof ko kàttan te wéral ko ci barkeb Serigne Saliou Serigne Cheikh yàlla na ko yàlla defal jàmm defal ko wér di siyaare taawam bi soxna moomi noonu la ñuy siyaare bu baax a baax Serigne Moustapha di ko baax di ko tedd jàmbaari Poroxaan di jàmbaar ci biir réew mi di ko mën a yare di ko mën a defere Serigne Moustapha Mbàkke moom Serigne Cheikh Say waaye ñi ngi siyaare baax Serigne Saliou Mbàkke moom Serigne Cheikh Say jàmbaari lislaam jàmbaari mboolem réew mi moom it mën a defere mën a sàmm ndaw ñi mën leen teg ci siraatal mustaqim mbokk yi tey ngeen ànd ak Serigne Khadim Ndiaye ci émission bu mag bi di yaatal ñu toggati ci waxtu wi ci GTV 72 télé bu mag bi fas yéene tabbisi ci émission bi tudd yaatal tey nag yaatal dafa am gan gu tedd gan gu màgg di sunu xarit di sunu wóllëre ñu di ko wax Serigne Mor Talla Diop alali Seexul Xadim sëñ Mor bala ñuy sori ñu bàyyi la nga nuyu mbokki taalibe yi ñu door a tabbisi ci waxtaan wi insha allah rabbi a'uuzu billahi minash shaytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim alhamdulillahi ala alkitaabi salli wa salliman ala fasihi bika lisaani munsilal fasihi barke borom Tuubaa barke borom Tuubaa asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziare waaye di jiital ci nuyu beeg ziare bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké di xalifatu général des Mourides di ko ñaanal su borom dolli ko ak wér te guddal faram bu baax a baax waaye noonu la ñu nuyoo tamit xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Amdi Khady Fall di ñaan su borom dolli ko ak wér te yokk faram bu baax a baax waaye di ziare seen Xaadim mii nga xam ne moom la ñu bokkal plateau bu am solo bii muy plateau njariñ waaye di plateau xam-xam mu tuddoo ko yaatal yaatal nag li ci aju lépp daa bëri kon dañu nuyoo rek waaye ci kanam tuuti lépp lu mat a yaatal incha allah rabbi dinañ ko yaatal jërëjëf alali borom Touba dégg ngeen ko ci kàddu gu am solo googu muy émission bi di yaatal tey nag ñu fas yéene yaatal ginnaaw yàlla daa dogal ñu ay ndaw te bokk ci yoon wi di yoonu murit aju ci Seexul Xadim maxtaaru xaadalaahu lahu jamono ju nekk nag dañuy soxla ku ñu soññaat ci pas-pas nan la ñuy def ba gën a jàpp sëriñ bi nan la ñuy def ba gën a tàmbale ci sëriñ bi di yem ci sëriñ bi loolu nag bu ci suñu xel demee ban fas yéene jël lenn ci ndaw yi comme ñun tey suñu xel tànn alali borom Touba alali borom Touba bala maa sori turu alali borom Touba moom fan la jógee alali borom Touba. waa kay jërëjëf seen Xaadim laaj nga ma question bu am solo muy alali borom Touba tur bi fan la jógee loolu moom boo ma ko laajee dinaa sawar lool ci tontu la ndax ki nga xam ne mooy Serigne Touba di sunu yaakaar àddina ak àllaaxira ginnaaw yàlla bu ñuy lu ñu mën a am ci lislaam ginnaaw yàlla ci moom la ko sunu borom jaarale nga xam ne man Cheikhul Khadim damay wax naan bu sunu borom diglee ne julli leen man dama wax ne li ëpp ci julli ñi dañuy entraînement waaye Serigne Touba moo koy defee ni ko sunu borom bëggee loolu Serigne Touba rek la ko yàlla jagleel bëgg gën ko bëgg nag ak lim ñu defal moo tax ñu tudd suñu bopp alali borom Touba
waaw sëñ Mor loolu leer na kon tey ñu fas yéene soññante ci ak taalibe ak pas-pas incha allah mu mel ni dañoo toll ci jamono joo xam ne Tabaski daa jege si waaye ñu nekkaat ci jamono joo xam ne li ëpp ci ndaw ñi dañuy fexe dañuy bëgg ku leen soññaat ci ak taalibe incha allah ci ak taalibe nag ñun murid yi tumuranke wuñ kuñ ci soññu ndax Sëriñ Tuubaa Maxtaarul Xaadalaahu lahu layal na boppam dem bàyyi ñu fi Sëriñ Tuubaa mi wax tuwaasilu aqlaami ilallahi xaabidan bilaa xalwatin kooku layal nañu ñun te kooku wàccoo na ak ñun it ba plaideel nañu mu mel ni jamono ji dafa bari ay doomu aadama yu bari yu ñëw ci jamono kenn ku ne ak ni nga gisee sa toppe sëriñ bi ba ñun waruñoo tumuranke ku nu jàngal nu ñu toppee sëriñ bi ndax yoonu murid am na maam Cheikh Ibrahima Fall lamp Babel Mouridina Sidi Ibrahima Fall nag buñ ko amee ñun waratuñoo lambatu waratuñoo baj yi waratuñoo jaaxle ndax li mat a jëfal Sëñ Tuubaa yëpp jëf na ko kon ñun jaar ci jëfi Seera Fall mooy tax ñu am Sëñ Tuubaa li mat a wane ci Sëñ Tuubaa it Sidi Ibrahima Fall wane na ko kon ñun jaar ci wane nu Sidi Ibrahima Fall mooy tax ñu am Sëñ Tuubaa dëgg la Sëñ Tuubaa nag day géej goo xam ne kenn mënu koo jeexal Sëñ Tuubaa it day géej goo xam ne kenn mënu koo féey ba romb ko solos taalibe te mat a soññe ci taalibe Sëñ Tuubaa moo ci dimbale murid yëpp foofu ci Ciyeen Jolof kero bi Seexul Xadim wàccee Ciyeen Jolof am fa ab diir ci la woolu sëñ Masamba sëñ Mor Roqee Buso ak sëriñ Fallu ak sëñ Mor Mustafaa ne leen aw ma doom aw ma rakk aw ma jarbaat lii fi nekk ak taalibe moo koy maye kon ba àddunay tukki yoon wi kenn mënu ci amal sa paari bopp ak say gis-gisini bopp ak say doxalini bopp ndax Sëñ Tuubaa wane na ko Sëñ Tuubaa jàngale na ko Seera Faal wane ko ca la sëñ Fallu waxoon wax ju siiw ja yaa ayyuhal sayxu nafisu murtaja yaa fatihan maa xablu kaana murtaja bioxtu bu nabi watul irada lakum li kay aza bi xarin hada min baxdi mastaraftumaha min ni azaytu lakum bi xayri man nii njureel googu mu jaay jënde ko ak taalibe te waxoon ne bu amee njëg defaat na ko addig Sëñ Tuubaa sëñ Moor Alali Borom Tuubaa bëgg nañ nga soññ ci ak taalibe recadré waat ndaw ñi ci ñu jàpp Sëñ Tuubaa te bañ di ko jaawale ak bañ di déglu paate ak demba ak sàmba naan nii la ak ndaka la seete ak sekaadir waaw kay dëgg la Serigne Khadim maanaam Seexul Khadim moom jàngalem yonente bi sallallahu alayhi wa sallam rek la jàngale li nga xam ne moom la suñu borom digle jaare ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la Sëñ Tuubaa ñëw rek yeesalaat ko loolu nag ndaw ñi dañ ko war a xam bu baax a baax xam li nga xam ne moom li mat a jëf sëñ bi jëf na ko waaye li mat a bind tamit sëñ bi bind na ko te sëñ bi wax na ak ndaw ñi waaye wax na ak mag ñi waaye wax na ak waxambaane yi ñoom ñëpp sëñ bi wax na ak ñoom ndax nee na ki nga xam ne boo demee ci téeram bi ñuy wax nax ju nee na ki nga xam ne yaa ko féete mag kooku na nga ko ëmbal li ñuy wax yërmaane waaye ki nga xam ne yéen a maase na nga ko def comme ça moroom ki nga xam ne nag moo la mag nga jox ko cërub kilifa kon sëñ bi moom yaakaar naa li nga xam ne mooy ak taalibe sëñ bi andi ci ay jàngale yu bëree bari daal jamono jii ne ñi nga xam ne dañuy di mel ne kuy woote woo yeneen loolu day dugg ci la Sëriñ Tuubaa amoon moom keneen mënu koo amaat léegi nag ñu naan xasida sàngam wala alxuraan sàngam kenn mënu koo jàng te amoo ci kilifa loolu moom ñu koy wax seen intérêt bopp moo leen tax a jóg dëgg la de ndax boo ñëwee ci mawaahib rek sëñ bi waxul ne mawaahib balaa nga koo jàng da ngay dem ci sëñ diw mu jox la ci ndigal xay su xuri at aw kutibaat aw nusira la sëñ bi wax nee na fu nga ko mën a xool rek boo ko defee dalay jariñ jàng dalay jariñ bind gi dem dalay jariñ fii ba end foo mën a dem boo téewee jàng bismi kii mawaahibu sellal ko daf lay jariñ kon ñi des moom ñi koy wax ñëpp seen intérêt bopp daal lañ ci bëgg a laxas insha allah rabbi kon daal d'accord ak ñi nga xam ne dañu jàpp ne jël xasida yi di ko jàng di wéy ci si ndigalu sëriñ bi doy na murit bi dañuy jàpp ne daal nit ki bala moo jàng xasida dafa war a am sëriñ bu la ci jox ndigal wala boo ci amul sëriñ bu la jox ndigal itam da nga war a uti koo xam ne daf lay orienté ci yenn yi ak yenn yi ak yenn yi ila axiri yow daal da nga njort ne normalement murit bi indépendant na ci topp ndigalul sëriñ bi ni ko sëñ bi ndax sëñ Tuubaa tamit xatut la sëñ Saliou daan wax ne du ma fekk lu yàlla yaatal ma di ko xatal bu dee fiq sëriñ bi bindal nañu ay téere yu ñuy jàngal fiq ndax tasawudu ziqaar ak jawharu nafis ak ba ci subaan ak yooyu mu lay noo yi demee ni ki noonu dafay ñëw pour jàngal ñu wàllu fiq kon léegi ndax dañu war a bàyyi loolu daal dem ci beneen sëriñ moom daal di wékk suñu mbir ci moom wala daal moom daal xam nga loolu moom li ma la ci tontu mooy sëriñ Saliou mi nga tudd léegi rek mën nañoo wax ne moom mujj ci doomi Cheikhul Khadim kon mbir mi moom dara raaw fi lépp dafa leer dëgg la de sëriñ Saliou ñi nga xam ne jaar nañ ci moom yar na leen
bi nga demee ba xam ne ak jotam maytu ko bari na ci dong yoo xam ne sëñ bay leen jàngal yara leen boppam da leen di boole dogu xasida jox la ci ndigal ñu koy jàngal dëgg la kon loolu am na lu muy wane ne defar taqoo la laaj dëgg la kon ñooñee nga xam ne sëriñ bi moo leen yaral boppam muy sëñ Saliou te ci dong ñu bëree bëri am na ay sas yu ñuy jàng yooyu sëñ Saliou moo leen ko jox dëgg la kon loolu njariñ la daal insha allah waaw sëñ Mor man sëñ li ma la foofu sax dinaa fi dugal beneen laaj bu am solo dafa mel ni jamono ji ñu nekk dañoo àgg ci jamono joo xam ne soo xasee nekk boroom xam-xam bu ràññiku rek da ngay valable lu la neex wax dëgg la soo xasee jàng jaar naa Caire jaar naa Abu Dhabi dem naa Australie jàng naa téere xam-xam def naa lii léegi nag day valable ci yow lu la neex wax kenn du ci am xalaat soo xasee àgg ci yenn niveau xam-xam yi daal yow dafay mel ni yow yaa moom nit ñi jënd leen ba télécharger leen yow say xalaat moo baax xalaatu nit ñi baaxut yaa sañ a wax lii kenn sañu koo wax yaa sañ a wax kenn amu ci xalaat kenn du ci tontu déedéet dëgg la gis nga yoon wii di yoonu murit li ci mat a xam mat cee jàngale mat cee xënti woon nab yi Sidi Ibrahima Fall jàngal nañu ko ba mokk ci ñun te buñ ci jaaree am ko te mag ñi maam Seera Fall yoroon ko amu ci kenn koo xam ne Seera Fall daa jëloon yii gars yi di xënti woo nekk ci am sa benn niveau nag ut sa stratégie communication di wax waxi diiwaan ak waxi naaw na nga xam ne ci sa xam-xam ak ci sa tolluwaay foofu yaa fa bëgg a nekk am na ci murit yu baree bari toppiwuñ Sëñ Tuubaa ay ajjanaak ay dem diiwaan ak ay visiter aras léegi nag xale yi nga xam ne dañu nekk ci TikTok bi ak nekk ci télé yi di tontu nañu tontu ci taalibe tontu ci dal am na wax joo xam ne bu ci sa yoon nekk yow murit bi kiy wax li muy wax moom la engagé amu ci kenn ci ñiy sant yii ne damaa sant sàngam Sëñ Tuubaa seexal sama maam wala maa bokk ak lii Sëñ Tuubaa ba loolu valable ci loolu la neex wax wala da ngaa moom murid yi déedéet maam Seera Fall nee na woon yoon wi ku dul Sëñ Tuubaa ab taalibe nga ci kon loo mën a jaay ci yoon wi dul ak taalibe waxoo dëgg ak taalibe nag ni ñu koy jaayee mooy ñu bari ci borom xam-xam yi mën ngaa jàng ba am xam-xam mais teewulaa siis teewulaa nay teewulaa iñaan teewulaa rëy loolu jotewut ak dara xam-xam léegi nag lan moo am solo ba am solo mooy ak taalibe àndut ak oyof àndut ak soxot àndut ak rëy àndut ak nay àndut ak ngistal àndut ak iñaan ak taalibe dafay saf sàpp Seera Fall saf sàpp doomi Sëñ Tuubaa yi man de Sëriñ Saali bi ma yaral boppam daa wàcce woon boppam wan ñëpp ak taalibe amoon yërmande amoon sutura amoon kersa daan sóoraale lépp ci mbirum Sëñ Tuubaa léegi nag fii jamono toll nga xam ne mbindum sëriñ bi liir nañ ci ay bayit waccaxal kalaami raasidan wa mursida bu ma yemee foofu day doy ndax dafa utiliser baatu mursid ak mursida ak waccal kalaami raasidan rashid ak mursid léegi boo demee ci yeneen bayit yi day am solo lii xaada maa faradal ilayhi naasu fa farra minni l mawtu wal xanaasu mbooleem lu gaa yi baax yi doon xënti woo am rek ak daan ca soon daji coona Sëñ Tuubaa yàlla da koo dëxëñal ci dudul mu cee daji coona allahu akbar jamono ji fii mu toll bu kilifa jëlatee micro di wax kilifa googu lu mu bari xam-xam dafa war a dem jàngi communication dëgg la moo tax danañ ko nangul ne moom de am na xam-xam moom de bëgg na Sëñ Tuubaa moom de baax na moom de ku yiw la moom de ku bari pas-pas la ku mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa la waaye daa am benn jafe-jafe muy daa munta wax su waxee lu bari day wax toj wala bu waxee lu bari ay waxam la muy wax duñ ko comprendre kooku nag noppi day gën ci moom wala muy wax ci suuf ak ña muy waxal te moytu télé yi ak écran yi ak réseaux sociaux yi ñi lay plaider itam nañ xam ne ñun murid yi soxantewuñ ci suñ biir ndax kenn ku ci yor dara amul Sëñ Tuubaa lépp ci moom lañ ko yaakaar wér na murid du soxate kenn ndax yaa rabbi ij'al muridina maha fi isnika al ashina wa samlaj maha dëgg la sëñ Mor lan ngay waxaat ci murid yi nga xam ne ay ndaw lan te pas-pas lal seen digg ak Sëñ Tuubaa ñu bëgg a amaat sëriñ bi bëgg a jàppaat sëriñ bi te war a xool bu baax fan lañuy teg seen tànk waa kay jërëjëf Sëñ Xaadim ndaw yi nga xam ne dañoo bëgg a yeesalaat seen pas-pas gën a xamaat fi ñuy teg seen tànk loolu moom li ci gën a gaaw ci jamono jii moom mooy taqoo xasida yi ak alxuraanul karim loolu moom mooy li ci gën a gaaw ba noppi am kilifa ba noppi tamit ànd ak koo xam ne sëriñ bu mat a àndal la te yooyu ma wax ni yëpp sëriñ bi bind na ko bàyyi ko fi xasida yi sëriñ Tuubaa nee na tuwaasilu aqlaami ilallaahi aabidan bila xalwatil wallahu abqa kama ahna kon loolu moom dafa nekk loo xam ne gis na ndaw yu bëri yoo xam ne xasida moo leen defar man xam naa ay ndaw yoo xam ne xasida moo leen defar xasida moo leen tarbiya ndax loolu sëriñ Tuubaa ko wax kitaabati faaxat suyuuxu tarbiya wa kullu xayrin wa suyuuxu tarxiya mas nañ ko laaj ci seen Alxaaji Mbàkke na ko xasida yi dañoo wax ne moo fawxa sëriñub tarbiya ak sëriñub tarxiya ñu bëggoon xam nu mu leen fawxaa ak nu mu leen
kawe mu ne sëriñu tarbiya da lay digal boo defee jariñu boo deful doo jariñu xasida yi nag boo leen taqoo di leen jàng ak sellal dañuy def ci yow di dindi ci yow te loolu mooy li wér mooy li am macha allah. waaw loolu moom mooy li am mooy li wér bëri naa baraana koo xam ne day jékki-jékki bàyyi dara seexlu ko te dara bàyyiloo ko lu dul xasida yi Sëriñ Tuubaa yi est-ce que te xasida ñeenti mbir da koo composé yoo xam ne fi mu toll nii mën na maa wax ne jàng xasida farata la est-ce que waaw ndax ñeenti mbir da koo composé ba si njëkk mooy faskuruni askurku mooy tudd yàlla ku ne xam ne ne xasida li ci ëpp sëñ bi da ciy tudd yàlla waaye tamit sant waskuru lii wala takfuruni xasida yi lu ci ëpp sëñ bi da ciy sant waaye tamit ñaan adduhuni astajib lakum loolu tamit day dugg ci xasida yi waaye tamit julli ci yonent bi nga xam ne ñeent yëpp farata la ñeent yi la Sëriñ Tuubaa composé daf ko muy xasida muy ñaan ak toroxlu ak sant yàlla ak di ko kañ ak julli ci yonent bi ñeent yi ñoo composé xasida si waaw ñeent yi moo composé xasida kon ki naan jàng xasida moom daanaka moo tane ñiy dem ci mbedd ma loolu moom yaakaar naa wax ju yàqu la njuumte lu rëy la loo xam ne moom yaakaar naa doo ci delluwaat insha allahu rabbi jërëjëf sëñ Mor kàddu yi amatina solo ma ubbiwaat beneen partie Maam Baye Niass ñoo ngi siyaare Cheikh Mahi yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér man dama ko sopp lool ci sama xol sopp njabootug Baye sopp leen sopp lislaam yëpp ngir Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa dafa amoon alaaqa bu rafet ak mag ñi fi nekkoon Baye Niass Sëñ Tuubaa mat na ko bàyyi ndax Sëñ Fallu lay ma xaw a maaseel te Sëñ Falloo ko magi at mu nekk jàmbaar lool moom Maam Baye juddoo fii ci biir réew mi def ay jaloore yu rëy rëy à travers du monde am ay taalibe yu baree bari yàlla na ko yàlla aaral njabootam te sàmm ko dëgg la ñun yoonu murit buñ gisee Baye Niass am ay ndam loolu suñu fierté la ndax jullit lan te diine moo nu ñor te innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum wattaqullaaha la'allakum turhamuun ñun yoonu murit buñ gisee kenn ku dul am murit am ay ndam ci diine tamit dëgg loolu fierté bi yoonu murit la ndax waxtasimu bi abdillahi jamian wala tafarraqu dëgg la Baye Niass ci jëmmam ak mag ñu wuutu Baye Niass ak ñu ko mag bind nañ ay bayit yu baree bari jagleel ko Sëñ Tuubaa ci kenn bu ko yàlla kennal déglu naa ci genn kilifa tijaan gu mag mu ne Baye Niass nee na bi mu ajee ajam gu njëkk wala ñaareelam ci kaaba gi toog na fa ba yàgg am kàddu gu ko ñëwal dikkal ko xamal ko ne ko yàgg Sëñ Tuubaa fi ngeen teg yonent bi kenn àggu fa allahu akbar waaye Baye Niass nee na yàlla moo ko xamal ni Sëñ Tuubaa moo féete wàlliw yépp kaw wax ko ci wax gu leer Baye Niass bindaat na ne misluhu muhammadun bambiyo xalimatun bilaa di walwaliyo Sëñ Tuubaa de yàlla da koo jël jiital ko ci wàlliw yàlla yi loolu nag li mu tax ma bëgg koo indi mooy ñun murid yi bu ñu dugal ci peesu ñuy tontu waa kër Baye wala ñoom ñu duñu tontu déedéet bu ñu dugal ci peesu ñu naan Baye Niass moo fi raw ak moo fi man ak kee moo fi man l'islam du compétition l'islam bu benn kilifa yi waxee njuumte wala def erreur ci ay waxam ci erreur communication ñun bu ñu langaamu ci loolu ñun ni ñuy def mooy nañ am déggin bu rafet ñun nañ am orientation bu rafet te xam ne Sëñ Tuubaa day ba àddunay tukki faat na ku mel ni Sëñ Tuubaa loolu moom mënatul am ci àdduna ila yaqaadallahu ma lam yakuni man ila yaxaadallahu ma yooyu daa sori ci man kenn ku Sëñ Tuubaa gi mën naa ko bañ a indil sax naan Sëñ Tuubaa nee na lii ak naana laa ak nële waaye mën na maa wax rek nangam murid yi itam nañ amuk mat amuk dal ñun ba xam ne ñun Sëñ Tuubaa nekkut daa dox ak ñàkk a dox Sëñ Tuubaa doxut mbiram day naaw te xoolal doxuk Sëñ Tuubaa ci kanam tuuti am na bis bu ñuy wan ne Sëñ Tuubaa amul nawle ci kaw suuf wala lu yorug ru 18 safara ñu waaj a ñëw bu ñu tëbaskee ba noppi insha allahu rabbi bis bu màggalu Tuubaa desee nangami fan fu am murit nekk ci àdduna sa fierté day yokk ci Sëñ Tuubaa ci lu wér ndax bis booba daa yëmut ak bis bu yàlla sàkk léegi nag ñun bu ñu focaliser wu ci di tontu naan diw raw na ak diw àgg na déedéet Baye Niass yal na yàlla dolli leeram te defal ko barke njabootam gi yal na yàlla teg ci loxo waaye kullul muridi bi yaloozu yazadu wa innahu min al aza mubahadu loola rek borom Tuubaa am ne bépp murit bu aju ci moom rek suñ borom dana ko texeel te dana ko muccal dana ko defal tawfiix àdduna ak alaxira loolu war nañoo xam ne suñ Tuubaa amul moroom ci bépp jamono alali borom Tuubaa ma ubbi waat beneen fenêtre jëm ci soññe gi nga xam ne ñu ngi koy waxtaanee lu jëm ci dëkkub Tuubaa di pàkk boo xam ne Sëriñ Tuubaa da ko waggaroon ngir ak jaamu yàlla yàlla dogal dëkk bii ñu nekk ci Sénégal Touba rek moo ci sël dëkk boo xam ne am na téeméeri at te amul tabaxub colonial macha Allah Touba moo ciy dëkk bu am téeméeri at am nombre de jàkka ya fa nekk ak nombre de jumaa ya fa nekk Touba mooy dëkk bi ëpp lu ñu tudd yàlla ci Sénégal am lenn ci ay ndaw yu nekk ci biir dëkk bi am ak zalu akuk di wilipande ak di diaboliser mbirum sëriñ bi di ko jaare ci Touba wala ña fa dëkk wala ca pàkk ba wala ña fay jàngal xuraan wala sax ba ci kuréel gi di Touba ca kanam sa xalaat ci loolu
waa kay jërëjëf Serigne Khadim laajaat nga ma question bu am solo muy lu jëm ci mbirum Touba. comme noonu nga ko waxee Touba moom mën nañoo wax ne mooy dëkk bi nga xam ne dafa raw ci dëkk yi. Ahmed Khalifa Niass mas na ko wax nee na Touba rek Sénégal Touba rek ñooy julli ci waxtu. julli yii nit ñi def. Touba rek ñooy julli ci heure. ndax am na ci ñoo xam ne daanaka ñii ay 3 heures lañ julli ñii ay 2h30. mais Touba moom chaque waxtu yi day tourné. léegi nag ndaw yi nga xam ne ñoo nekk Touba ñoom it war nañoo gën a wagar li nga xam ne mooy dëkk bi. gën koo bàyyiwaat xel. bépp kuréel boo xam ne dafa jug. Touba ca kanam ku ko tudd xam ne kuréel la boo xam ne daa jug pour liggéeyal Serigne Touba. te Serigne Touba moo waxoon ne. waq di xawaaijal la siina daamu. fi xidmati wa hablahum maaraamu. moo ñaan su borom ne képp ku sax ci di ma liggéeyal man Serigne Touba. na nga faj ay aajoom. moo tax Serigne Khadim bépp murid boo gis muy nekk ci ay jafe-jafe ak i jaaxle xamal ne nekkul ci liggéey Serigne Touba waaye Serigne Touba kenn du ko liggéeyal di am problème. wallaay dëgg la. kon Touba ci kanam. war na ci képp koo xam ne taalibe nga. wala murid nga wala jullit nga sax xàqan. nga bokk ci di ca def sa alal di ca tàbbal tamit saw ñaq. incha allahu rabbi. jërëjëf sëñ Mor Touba ca kanam di kuréel goo xam ne yal na yàlla fay leen te sàmm leen ak mboolem ku ca tàbbal sa ñaq. mu mel ni fan yi gis nañ benn waaju ñàkk jom. te ñàkk ngor. ñu koy wax Nuurullah. jarul tuddi tur di ko may promotion. génne def ay révélation ndax da doon ñaan wala di def ak sëriñ tu doxut. nee na yéeyaay mu dem di def ay révélation ci TikTok yi. ak lenn ci site internet yu ñàkk fayda yi di ko jël. muy leeral ci pàkkub Touba. te moom téeméeram ak juróom-ñeent suñ génnoon ci yoonu murit du jariñ dara du wàññi dara suñ Touba. yoonu murit bu ci ñëpp génnoon bàyyi ma ci man day gën a neex ci man. ndokk ba loolu mënta am waaye man bëgg naa suñ Touba mbëggeel goo xam ne Ahmadou billaahi wa rabbul kaaba suñ Touba laay jàppe nit man képp ku ma gis ne bëgg nga suñ Touba lu toll ni catuwee neex nga ma te muy dëgg ci man dëgg la waaye li gën a ñàkk jom ci ab murit mooy di jéem a joxe ay leçon morale te yow la ngay joxe leçon morale doo ca dara macha allah yow joxe woo addiya joxe woo alal amoo fa dara luy tax ñu ne yaa ko moom te defaloo dara suñ Touba loo xam ne boo ci génnoon danañ ko yëg Touba ca kanam yàlla daa dogal liggéeyub sëriñ Touba la mbooleem sëti suñ Touba yi tàbbal nañ ci seen i kàddu tàbbal ci seen i ñàq bokk ca kon ku koy jéem a diingat sax yow dafa mel ni suñ Touba ngay diingat boobu mooy benn ñaareel bi gis nga jamono ji li xew ci nit ñi buñ ci teelut a jóg ut ci ay matuwaay mën nañoo jural ay jafe-jafe muy diaboliser yoonu suñ Touba wii yoon la woo xam ne ki ko sos fii la juddoo ci Zahir fi la fekk baax ci Zahir fi la soso yoon wi ci Zahir àdduna bi mat nañ 8 milliards ndaje yi xew ci àdduna bi màggalu Touba bokk na ci ñetti ndaje yi gën a xumb ci àdduna bi loola la ko may Serigne Touba mooy mbooloo mii ànd di liggéeyal Serigne Touba jërëjëf waa Rési jëwriñ ma xaali demal ñu wan ñu Touba ca kanam ak seen bureau yi nga xam ne ñu ngi koy samp ci biir dëkk bi ak seenu jàmbaar ak liggéeyu Serigne Touba bi jërëjëf waa Rési ay li ma doon wax ci Touba ca kanam rek mooy jàmbaar gën jàmbaare ak liñ am ci ay sées ci àdduna bi waaye jamono ju nekk rek ñuy dox ay jéego ak ba noppi leeral gi ñu leeral Touba man Touba laa dëkk waaw garas daru fa laa dëkk ma ne waaye ba Touba ci kanam sampoo ba léegi seen kuréel bii nii Touba moom fenn la dematul daa leer naññi nag wallaay dëgg la wallaay mbokki taalibe yi kon ñu dem Rési ñëwaat ci liggéey bu rafet bi nga xam ne waa Touba ca kanam ñu ngi koy amal ci biir réew mi incha allah asalaamaaleykum mbokk yi safo sitaan GTV 72 dal leen ak jàmm foofu ci département Guédiawaye ci siège Touba ca kanam defati seen mënin chaque année ci wàccaayu tabaski bi ci jëm ci laxasaay jëwriñ Mandiaye Ngom ànd ak sëñ Cheikh Xarmak mbokki taalibe Touba ca kanam ji ay junni laxasaay ñu fas yéene ko dajale mele ko ca dëkk bu sell ba loole nag duñ def lu dul ñu teewlu kàddu yëf ci tuxu ci micro Ernesto muñ fa teew. Touba ca kanam Dakar toute la coordination tàmbale sebi ba dugg bu biir Dakar ba jéggi ndox Touba ca kanam ñu ngi leen di sant di leen gërëm ndax liggéey bii ngeen xam liggéey bii ngeen gis muy liggéey bu rëy bii muy la commission sociale Touba ca kanam nga xam ne at bu nekk dañuy woote lu waay am lu waay mën indi ko jëf ko Touba ca kanam ngir jàppale sunu mbokk yi nga xam ne ñu ngi Touba te seen loxo jotul seen ginnaaw mu nekk nag mu nekk liggéey bu rëy mu nekk liggéey bu am solo mu nekk liggéey boo xam ne liggéey bu yaakaaru la may liggéey bu gànjaru la mu nekk liggéey boo xam ne nii képp ku yaakaar Cheikhul Khadim war nga si tàbbi waaye mu nekk liggéey boo xam ne nii képp kuy jullit war nga ci tàbbi parce que la commission sociale mooy jaamu yàlla si jaame yàlla yi lii ngeen gis nag mooy liggéey bi nga xam ne si diir bu gàtt nañ ko dajale mu doon ay junni laxasaay daaw fii si bureau bi di Guédiawaye dajal nañu 9 junni mbubb yóbbu ko Touba
ren lu ma wóor mooy su ko doublé tamit dina ko jege ndax bureau bi instant bi fees na ba kenn amul foo teg sa tànk te lu ko waral mooy jàmbaar Serigne Touba yi nga xam ne tey ñu ngi biir Ndakaaru dajale seen dërëm dajale seen ñaar dërëm dajale seen laxasaay parce que woote bi lan la woon mooy yére yi bu mu xoos yére yi bu ko kenn daax yére yi maanaam muy laxasaay yi bu mu xeeñ li nga xam ne mooy yàgg waaye nag loolu de bu ñu ko wootee ñëpp dégg nañu fu nekk nit dajal na fa laxasaay indi ko fii si bureau bi nga xam ne moo nekk bureau Guédiawaye kon suba ak jàmm nañu ko war a yóbbu tey nag ñu ànd ak jàmbaar Sëñ Tuubaa yi. waa Guédiawaye TV 72 ñoom it gis ci liggéey bu rafet bi di jàpp ci liggéey bu Sëñ Tuubaa bi jànn ju nekk rek jëwriñ ma xaali di ànd ak équipe bi di dem sur le terrain di xool lépp loo xam ne mbégum julit ñi la rawatina citoyen yi dëkkee biir réew mi Touba ca kanam ñëwoon fi di doxal liggéey bu am solo boobu waaye jëwriñ alali borom Touba fi ma nekkoon ci Touba ca kanam di rafetlu seen ay gestes ak di ko saluer Touba ca kanam bu ci yoonu murit amoon ñett actuellement yoonu murit dana bokk ci yoon yi gën a dana gën a am ay ndëgër laay donte ne am na ko Sëñ Tuubaa moom mbiram du du laal suuf mukk ba àddunay tukk mbiram Sëñ Tuubaa lu gën a bees gën a garaaw li passé te nag wax dëgg yàlla Touba ca kanam amee nañ leen njukkal lu rëy Touba ndox yi manqué ut nañ ay satarnay ndox loolu nag maa ngi ciy tàllalaat état bi ñu bàyyi xel nawet bii di jege si nawet nag boo ko bëggee fàggu doo bàyyi ba mu ñëw ngay kërti bu nawet bi jàllee ci ngay jóg def li ngay def bu nawet bi dikkee mu mën a jaar yoon barki démb gis naa Touba ca kanam di ubbi yenn tunnel yi di dem ci yenn canal yi di ko defaraat ngir di waajal nawet bi te tali yi nga xam ne ñi ngi jaar Touba ca kanam gis nga amul goudron ak tali moyenne mais day jël ciment bu bari ak fer defaraat tali bi ba nga xam ne ndox yi mi ngi wàññi ko di taa Touba ca kanam yemul ci loolu na Touba lënde ma woon il y a 4 ans passé 5 ans actuellement Touba gox yu bare bari ñi ngi leer ba ci sancaan yi dund bi ni joxe Tabaski gi ni waajal aide yi ni def social ci wàllu biir dëkk bi kenn xamul nu mu toll Touba ca kanam yal na yàlla dafa leen jàmm dafa leen xéewal dafa leen sutura yàlla gën leen a àggale ak liggéey bii ngeen di liggéeyal Sëñ Touba ndax ñi ngeen koy defee noonu la ko Sëñ Touba bëggee woon beneen bi ci des nag ma ñëwaat ci yàqkat yi nga xam ne ay bukki yu sol deru bëy lan bukki bu sol deru bëy neex naa xàmme ndax bukki moom tànk ginnaaw yi ak tànk kanam yi tollawut buy dox bee day ginnaawe bi yëg ci kaw te bu solee deru bëy dana jooy wala mu ngéng wala mu bëgg lu munta am def ak goree di dem jëli dafa am ñuy xënte woon na ci yoon wi lañ bokk te gëmuñu Sëñ Tuubaa bari waa na ku ñuy tàgg naan am murit la du sax ab jullit bari waa na kuñ naan diw murit la jàmbaar la xaalis bi mu yor rek a tax ak alal jëm yor waaye jullit sax doonu ko jëfi jullit yorul état wu jullit ñun nag dañu war a xàmmee gaa yi nga xam ne dañuy yëkkati kàddu di gaaruwaale ak di sànni xeer yoon wi te duñ ci tus loola buñ ko xàmmee rek ñun danañ gën a waggar suñu diggante ak sëriñ bi te dafa am luñ bàyyi murid yi ay jamono dañ daan dal ci kaw gaa yi di duma loolu lañ bàyyi sëñ bi loolu dañ ko bàyyi waaw nuuru laa mooy kan ba heure bu jógee yëkkati kàddu recadré sëñ Muntaxa gaaruwaale ay sëñ Bass Abdou Khadre dugg ci jéem a wax Touba buñ defee woon nii buñ defee woon te la muy wax du dara du ci dëgg yow Touba ñaata jumaa moo nekk Touba amul benn nit bu mën a dox 1 kilomètre rombo daara amul wallaahi diine ma ngay dox Touba diine jàkka yaa ngay julli jumaa yaa ngay julli daara yaa ngay jàng nit yaa ngay liggéey ñu ngi dund li ñuy dimbale nag bañ am yenn yi mooy dëkk bu mat boo xam ne ci téeméeri at la toll agsi fii mu agsi bala moo doxaat ñaar fukki at dana romb fii mu nekk dëgg la université yeeg hôpital yeeg lenn yi am ci dëkk yu mag yépp mi ngi am Touba te ñaan nañ yàlla fii ak at yu néew ak Touba ca kanam bi ñu àndal ak yeneen ñi nga xam ne suñ Touba ñor na leen di ay bonne volontaire buñ ci jàppee rek lépp daal di jëm ci kanam kon sëñ Mor li may def rek mooy ñu fas yéene duggaat ci beneen pàcc muy waajal la 12 juin incha allah rabbi le 12 juin nag di bis boo xam ne ñor na ma lool di bis boo xam ne ñor na waa réew mi rawatina ña dëkkee Touba ak ci biir réew mi waa Jogo ak waa fépp le 12 juin alali borom Touba sëñ Mor Talla Diop moo ciy woo mbokki taalibe yépp ana fan lay xewee foofa ca Touba gaaraasu daaru tali bi jëm jéemul muy cant goo xam ne ren mooy 4e édition bi mu di ko jagleel Serigne Saliou Mbacké waaye cant gii di waaj a ñëw nag alali borom Touba da cey def innovation yu am solo muy daa yokku dolli lam daan def alali borom Touba cant gi kañ nga ko tàmbali ak foo koy defee ak dëgg-dëgg cant gi mooy lan waa kay jërëjëf sëñ Xaadim cant gi man ko tàmbali 2022 ci laa ko tàmbali woon 2022 2023 2024 ren mooy 4e édition bi su ko defal nag Serigne Saliou Mbacké lañ koy defal ndax moo waxoon ne jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la sëriñ bu mag bi defoon ca mag ña su ma ko yóbbuwoon ma barkeeloo
Serigne Saliou moom nga xam ne da nga gis ndaw ci yoonu murit amagul fanweeri at waaye di xentuwoo pas-pasu mag ya waaye di jaar ca tànki mag ya loolu Serigne Touba moo ko liggéey ci Serigne Saliou moo ko liggéey ci ndaw ñi kon bis boobu daal bisub sant Serigne Saliou la di ko laytaalee jàngum alxuraanu kaamil di war cee jàng nag limu kaamil alxuraan toll ci 99 kaamil tolloog tur yàlla yi tolloog baatu Saalix waaye loolu day sëñ Mor moom kiimaan la moom la ñuy laytaaye bis bi mais dafa mel ni bis bi am na ñoo ci bëgg a rendre hommage incha allah muy maa ngi ciy gis sëñ Moustapha Saliou di ci gis Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum waaw waa ñi ci des ak Cheikh Abdallah Bakar Ba Souane waaw ak sëñ Modou Sam Diop Modou Gueye Toxfatu ak sëñ Modou Gueye Toxfatu nekkoon ca koñ ba waaw doonoon ku baax bis bi mosu ko warate ndeysaan at bu naa ànd ak jànkat bi ndeysaan doonoon sama xarit ak Baye Assane Diop mi nga xam ne Baye Sam Diop moo ciy kan Baye Sam Diop mi ngi dëkk ca Daaru Salaam Diop ginnaaw Xelkom ndeysaan moom di kilifa ak diine di kilifa ak lislaam ndeysaan ak Baye Assane Diop mi nga xam ne ginnaaw yàlla bi ñuy jógee Ndar jàngi ba ñëw moo ñu jox jàkke ja ne dee leen jàngale fii alxuraan karim doonoon ko bëgg lu baax moom it ñu ngi ci rendre ma dee leen ci fàttali lu baax insha allah rabbi mais Serigne Abdallah Ba nga xam ne mooy Ba Karamba Suwaane ndeysaan boo ko tuddee sama xel dafay dem ci Cheikh Ibrahima Mané di jàmbaar moom it di parrain ci bis bi di koo xam ne jamono ju nekk rek mi ngi doxal lislaam jamono ju nekk mu nekk sa xarit at mu jot ma di ko gis muy ñëw di ànd ak yow bis bi sonn ci lool Cheikh Ibrahima Mané ñoo ngi koy siyaare waaye alali borom Touba ba tey ñu gis ne bis bi yaa ngi koy defee foofu ci garaasu daaru di ko ànd ak murit yëpp at mu jot it nga di ci daj coono yu méttee waaye ren damaa gis nga ne ma da nga ciy delloo njukkal soxna Nogoy Wàdd ca jogo waa jogo nag moom daa mel ni say waay lan kon bis bi waa jogo nañ waaj bis bi te ànd kook yow muy le 12 juin alxames insha allah rabbi di ci woo soxna Nogoy waaw ak seen pap mi nga xam pap ñang moo xam waa jogo waaw pap insha allah waaye nag bis bi dafa am lu extraordinaire maa ciy taxaw nga taxaw ci kooku mooy Sëriñ Baye Cheikh borom contrat yi di jàmbaari lislaam di ko baax di ko am personnalité te xam boppam waaye di ko la bëgg seen diggante alaaqa yi rafet lool Baye Cheikh nee na ma Sëriñ Xaadim mu ne ma naam mu ne ma bis bi di bisub alali borom Touba sama bis la ma ne ko déet waaye mu ne ma lépp loo xam ne dana fa tooy baa mu wow fa buñ gestoo man la waaw insha allahu rabbi kon Baye Cheikh alali borom Touba ñoo ngi lay woo ci bis bi insha allahu le 12 lay doon juin di alxames bu nu tëbaskee ba mu am juróomi fan ñu ngi la ci woo di la ci xaar bu baax a baax ci barkeb Sëriñ Cheikh Say sa lépp insha allahu rabbi waaye itam borom kurus gi macha allah borom kurus gi moom day mel ni moom moo teel a jël naan yi teel a jël engagement yi bis bi borom kurus gi mooy kan Cheikh Ahmadou Bamba Seye borom kurus gi laa ilaha illallah kilifa gu mag la moom di ñaankatu yàlla di sama xarit lool est-ce que sama soppe yàgg def teraanga ci bis bi nag ndeysaan ren tamit bëgg na ko ànd ak man maa bëgg nga incité ci moom tamit ndeysaan jërëjëf kon borom kurus gi alali borom Touba mi ngi wax ne moom bis bi teel nga ciy jël say engagement bi mu la seetee di la jox carte bi li nga ko njëkk a wax mooy dinaa ci jël samay responsabilité dinaa def lii te loo wax def ko ngay jàmbaar di xaritam yàgg ànd ak moom bis yi 4e édition bi di alxames le 12 juin bu nu tëbaskee ba am juróomi fan borom kurus ñoo ngi la ciy bàyyi xel bu baax a baax waaye maa ngi profito di jaale waale sama rakk ju baax ñu koy wax Sëriñ Mut Jaw Njaay mu jóge fi bu yàggut daan ànd ak man xelkom daan ànd ak man ci tool yi Sëriñ Saliou yi nekk ndaw nekk jàmbaar bàyyi fi njabootam yàlla dogal teel ko moom mu génn bu yàggut yàlla na ko yàlla yërëm te dolli ko taranga te jéggal koy rëcc-rëccam ci barkeb Sëriñ Saliou sama yaakaar mu doonoon ko sori ci man doonoon ku ma jege lool daan ma jàppale waaye noonu laay siyaaree sama baay bu tedd ba Alaaji Ibrahima Njaay Mbóol di ko ñaanal xéewal gu sax dàkk ci barkeb Sëriñ Saliou ndax moo ma joxoon Sëriñ Saliou ba ma jàng fa la ma fa jàng xam fa la ma fa xam kon baay booy fa nga tëdd yàlla la yàlla defal yiw defal la teranga ak mbooleem ña nga fa fekk ak ña la fa fekk ci barkeb Sëriñ Saliou alali borom Touba ñu am fi nag benn wëllëre woo xam ne wëllëreew télé bi la muy Géejawaay 72 di sunu xarit muy sëñ Jaaji Ngom sëñ Jaaji nag dafa xewle insha allahu la samedi la 14 juin fële ca kër Bakar ca Tiwaawoon sëñ Jaaji mooy woo ne mbooleem sët yi aju ci Mam Balla Gueye ak sëti Maam Mbañoon Guèye ñoom ñooy organiser bisub prière di journée ñaan boo xam ne ci kilifteefu Daw Guèye ak Ahmadou Guèye bis la boo xam ne nag mi ngi tolloog samedi la 14 juin insha allahu rabbi waaye ñu ciy ñaanal seen i nijaay ak seen i baay ak seen i rakk ak mbooleem lu aju ci famille Ngéyeen boobee ci kër Bakar Tiwaawoon ñu ciy ànd ak nag ak soxna Mbène Guèye soxna Absa Guèye soxna Ami Guèye soxna Mati Binta Guèye soxna Marème Guèye ak soxna Mbayang Guèye ak Jata Guèye waaye Serigne Saliou Guèye Serigne Modou Guèye ak Serigne Dame Guèye ñooy woote samedi le 14 juin foofa ca kër Bakar ca Tiwaawoon insha allahu rabbi bisub ñaan la bisub kii la alali borom Touba lan ngay rek wàcce say kàddu yu mujj ñu yëkkati jotaay bi insha allahu rabbi waa kay jërëjëf seen Xaadim
di la sant bu baax a baax di la gërëm waaye tamit di sant waa Géejawaay TV bii surtout di loolu leen ñaanal tamit maa ngi ñaan ci barke alxuraanul karim ni alxuraan di doxee nga xam ne heure boo xëyee alxuraan day gën a dox maa ngi ñaan télé bii di Géejawaay TV suñu borom yokk ko tàll ko ba faw ba ilaa yawmi diini amiin barke Sëriñ incha Sall allah rabbi amiin barke kon Sëriñ bis Sall baa ngi noonu waaw di ci woo ñëpp mu war a doon alxamis le 12 juin incha allah maa ngi ci woo soppe yi incha allah xarit yi waaye nag di ci woo waa diaspora bi ñu bitim réew ñoom moom macha allah ñoo fi jiitu incha allah ñoo fi mujj incha kon maa ngi ci woo ñëpp jërëjëf seen Xaadim mbokk yi ñoo ko déggandoo ñu nekkoon ci émission bu mag boobu doon waajal rek li nga xam ne mooy Tabaski di ñaan yàlla nañ ci àgg ak jàmm ñëpp am xar ñëpp dund ko dundin mu mucc ayib te tase ci tawfeex ak sunu borom Tabaski nag di feet goo xam ne heure bu ñu ci agsee rek mbokk yi jullit yëpp seen xel ci xar lay nekk waaye bu ñu ci agsee nag soxna yi ñoom it seenuk solu xale yi itam ak seenuk solu loolee yëpp di mbir moo xam ne am na solo lool waaye sunna rek la may ñaaxaat borom kër yi nañ ci ànd ak dal ndax sunna mu akkada la sunna su far la waaye nag farata moo gën a far nañu farlu ci liy farata te bàyyi liy sunna nañu góorgóorlu itam ci li nga xam ne yàlla mënu ko digal li ñu yàlla digalut ñu moytu ko sunu kemtalay kàttan ab jullit dafay def lu war rek te moytu ak yàq waaye jënd ci am xar muy jar téeméeri junni te mënoon a yem ci buy jar ñeent fukk ba fanweer yàqati ci alal ju bari wala lepp ci bor yu baree bari toog ñuy lekk ndawal gi sax sa xel di dem ci bor yi loolu dara jaru ko nañ ko moytu maa ngi siyaare bu baax Tabaski gii nu jëm nag di waajal xar yi ak julli gi mu xaw a nekk lu am solo ñu nekkoon ci émission bu mag bi may siyaare Serigne Daouda Seck moom Serigne Saliou di jàmbaari lislaam jàmbaari xelkom di ko baax lool ci njabootug Serigne Saliou gi rawatina donga tarbiya yi sëñ Daouda yàlla na yàlla defal la jàmm defal la sutura taxaw la ci barkeb Serigne Saliou mi tax ngay def noonu yi la ñuy siyaare Serigne Modou Kiimaan Diop di jàmbaar di ko baax di ko tedd di ko am yërmande di ko xam ne suñ Tuubaa rek mooy tax muy def waaye ndokk mënut a ñàkk bañ a mel noonu ndax du wax sëñ Modou Kiimaan Diop lambut ay waxam bariwut waaye baaxam gépp lu mu def suñ Tuubaa tax beneen bi ci topp sëtub sëñ Masamba Jëri Joom Ndaama la su baaxul ñu laaj ko waaye ndokk ba baax rek di mbiram ñoo ngi lay siyaare Diop ñi ngi siyaare bu baax a baax sëriñ Adama Sène jàmbaari Cheikh Abdoul Karim moom sëñ Fàllu nekk fii ci Géejawaay di fi doxal gu mucc ayib moom ak ci taalibeem fonk lool si Abdou Karim di ko jox addiya nekk ci moom si Abdou Karim seexal ko muy seex bu mat a jàpp mat a xam ndax suñ Tuubaa suñ Fàllu rek ko ñor yàlla na ko yàlla defal jàmm waaye nag alali borom Tuubaa maa ngi siyaare sunu baay bu baax Alaaji Askiya Touré macha allah moom it jàmbaar bu baax la moom ko am solo la borom xar yi sama xar nag ñëwagut daaw daf maa wóolu ba ma ñëw mu jox ma xar mu rëy dama demal insha allah at mu jot maa la koy jox barkeb Sëriñ Saliou insha allahu rabbi waaye ñi ngi siyaare bu baax a baax Sëriñ Basiiru Abdul Xaadar def na lu rafet sa bis bi def na lu rafet ci sama bis bi di jàmbaari l'islam porte parole yoonu murit bu ma tuddee sëñ Bas nag sama xel ci soxna wali lay dem jàmbaari l'islam wali Kebe moom soxna waalo moom sëñ Saliou ku am dignité te am personnalité te noppi lool macha allah te am dal lool te am personnalité lool soxna wali Kebe yàlla na yàlla defal jàmm defal la sutura ci barkeb Sëriñ Touba ñi ngi siyaare bu baax a baax Mame Massamba Fall moom Sëriñ Seex Ndigal Fall di jàmbaar moom it àddiyee Tabaski gi mi ngi koy waaj ak xar yi ak nag yi ak mbooleem lu jëm ci Tabaski gi di ko jox bayam bu tedd ba Seex Ndigal Fall Mame Samba ñoo ngi lay siyaare ci barkeb Serigne Touba di ko tedd di ko oyof ku wàcce boppam di Baye Fall pire waaye noonu laay siyaare itam Mouhamadou Lamine Diassé ca port di Baye Fall moom it di ko baax di ko tedd yàlla na yàlla defal ko jàmm defal ko sutura moom Baye Fall pire la Mouhamadou Lamine Diassé ku tedd la moom day yëg Seera Fall di dund Serigne Touba port jàmbaar la fa mool 10 safar yeeg koor geeg lépp yàlla na ko yàlla defal jàmm ci barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall barkeb Sëriñ Tuubaa kon mbokki taalibe yi mbokki jullit yi ngeen àndoon ak Serigne Khadim Ndiaye émission bi tudd yaatal fii Géejawaay 72 émission bu mag bi nga xam ne ñëpp koy bàyyi xel te di ko xaar ma di leen wax nag yéen ñiy def cérémonie officielle yi yéen ñiy def xew yi yéen ñiy def wàccaayu mbooleem rassemblement yi gestuwaat leen Géejawaay 72 moo ci man écran GA yi waaye ni muy taxawee programme yi ak ni muy duggee ci askan wi ak ni muy wanee li muy wane moom rek moo ko mënee noonu kon ñoo leen jox rendez-vous beneen émission yaatal fii ci Géejawaay TV ngeen ànd ceeg seen mbokku Xaadim Njaay moom Serigne Saliou waa xeeru daxwa alayhi salaam man bi xanma lahwi wa xaani bi su'i